ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi nag dañuy ñëwaat ci bunt bi ñu nekkoon rek muy julli ak li ci aju. xam ngeen ni démb ñëwoon nañ ci maamun bi bu ko imaam rawee naka la koy faye te mu nekk nag lu am solo ndax bariwaane ñu ko réere lool nga xam ni bu leen imaam rawee bu ñu ñëwee ci jàkka ji duñu xam ban melo lañ war a fekk imaam ak nan lañ war a fexe ba dab julli gi bu ñu jógee di fay duñu xam fu ñu war a kàbbare wala fu ñu war a tooge yooyu yëpp duñ ko xam. defe naa ni nag ku ko topp dana am lu leer ci yow di gërëm nag mbokk yépp nga xam ne ñi ngi topp waxtaan wi di ci delloowaat ay laaj ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm loolu mooy wane ni yéen a ngi sonn ci seen diine ak di ko jéem a xam ndax borom bi dafa wax ni fasalu ahla sikri in kuntum laa taxlamuun bu ngeen xamul laaj leen ñi nga xamee ni jàpp ngeen ni ñoo leen tane. Sëriñ Tuubaa wax ni képp koo xam ne dangaa réere say farata te laajoo ko alak nga sa bopp te tooñ nga sa bopp ndaxte alku gi mënta paase alak sa bopp gi mënta paase lii di farata ci yow yàlla digal la ko nga war koo def mu dig la ci ab yool waaye ñàkk ko def mu tëkku la ci nga di ko defee yow ni sa coobare rek ni mu ko sentire te bañ koo defee ni mu moom borom bi subhanahu wa taala nu mu ko jàngalee jaare ko ci yonente yàlla Muhammad loolu erreur gënu koo mag. kon jaamu yàlla gu mën a doon na nga fexe ba xam ko ndax sëriñ bi day wax ne araamal nañ ci mukallaf muy jëf dara te xamul lan moo ci àtteem loolu waxuma la jëf gi nga koy jëf waaye bàkkaar bi nga ciy am rek ndax yow xamoo nuñ koy defee danga koy defee rek ci sa coobare waaye xooloo borom bi subhanahu wa taala ni nga xamee ne ni la ko bëggee nga koy defee noonu. defe naa nit sax bu la jëlee di la sant ab liggéey ngir mu digle ca ak fay danaan leen nii ak nii laa bëgg nga defee ko loo ca def lu dul noonu bu ñëwaatee danaan leen lii dindi ko wala mu teq ko ci sa fay. ginnaaw doomu aadama rek bu ngeen séqee dara loola nga xam ne ni la bëgg nga defe ko boo ko defewut da ngeen di gis ne da ngeen di am ay jafe-jafe naka kon borom bi subhanahu wa taala. kon nit ki war naa góorgóorlu ci jéem a xam diineem ak lu mu nekk mag ndax yonent bi waxoon na ni jàng moom minal mahdi ila lahdi maanaam fi nga juddoo bi nga faatoo bu set mën nga ci am xam-xam rawatina léegi jumtukaay yu xam yi nu mu baree. kon jullit benn bu ne war naa jéem a góorgóorlu boo dee magit te loolu raw la yàlla dénk la ak njaboot nga war a góorgóorlu ci njaboot googu ñoom it ba ñu jéem a xam ndax li la gaar mu bañ leen a gaar. yaa ayyuhal lazina amanu xuu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha borom bi nee na neen wattandiku seen bopp ak seenu njaboot sawara te nag wattandiku paasewul ngeen jéem leen a yar ci diine ak jéem leen a xamal ndaxte saytaane ñooy laxasu ci njaboot gi nga bëgg leen lool ba nañ war a jànge léeg-léeg doo ci farlu wala nañ war a xamloo doo ci farlu te loola masuuliya la bu mag a mag boo xam ne nii ëllëg yawmal xiyaam xale bi da koy layoo ak yow. ginnaaw kon toll na ci xamlu na nga góorgóorlu ba mu jéem a xam li nga xamee ne mooy ay farataam li ko borom bi subhanahu wa taala digal loolu nag moo ñu bijji ci ñuy jéem a sonne li ñu xamakus néew di ko jéem a jàngalante ak yéen. kon tey ñuy ñëw ak ci maanaam maamoon bi bu fekkee dafa nekk ci ginnaaw imaam ndax bu imaam dee jàng dafa war a jàng ànd ak moom wala dafa war a noppi. su fekkee day béral moom imaam bi moom maamoon bi na noppi ndax borom bi day wax ne wa izaa quri'a al-qur'aan fastami'uu lahu wa ansituu moo tax ñu ne laa tajibu alal mahmuumi alqiraatu isa kaana fi salaati jahriya bal yusanu lahu al insaatu boobaa dañuy sunnaal ci moom rek mu noppi bu fekkee jullik bérél la ndax njànguk imaam googu mooy nekk am njàngam. su fekkee nag jullig yàllu la kam tisbaar ak takkusaan
moom da ngay daal di jàng yonent bi nee na woon man kaana lahu imaamun fa qiraatul imaami lahu qiraatun nee na ku ànd ak sa imaam njàngum imaam moo nekk sam njàngum imaam moo nekk sa njàng. imaam bi des koo teg ngir muy jiite nit ñi kon bu kàbbaree kàbbara bu rukkoo rukkool bu jàngee ca kaw nag na nga daal di noppi bu fekkee nag jàng goo xam ni jàngu yàllu la kon boobaa na nga daal di jàng. kon loolu mooy bu fekkee da ngaa ànd ak imaam ci ndax war ngaa jàng wala waroo jàng bu dee béral na nga digloo waaye bu dee yàllu na nga daal di jàng. su fekkee da ngaa dugg si ci jumaa ji wala ci jàkka ji fekk ñu taxawal jullik farata ga boobaa du dagan ci yow ngay naafila ba noppi di door a dugg ci jullik farata gi. laa yajuusu an yadxula fi naafilatin isaa uqiimat al faridatu bu ñu xësee ba taxawal farata bi duutu daganate ci yow ngay taxawal naafila boo dugg see rek kàbbaral daal di bokk ci farata gi. bu fekkoon sax da ngay naafila ñu daal di taxawal farata gi te fekk rakka bi njëkk bi fasoogut naafila gi danga koy dagg. wa in uqiimat wa huwa fiiha qatahaha in lam tanaqid bu fekkee rakka bi fasoogut. bu fekkee nag rakka bi dafa fasu danga koy mottali waaye danga koy gaawal oyofal ko ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni fa isaa uqiimati salaatu fala salaata ilal maktuba yonent bi nee na bu ñu xasee ba taxawal julli amatu maanaam waruñoo taxawalaat geneen julli farata gi. kon bu fekkee yow fekk nañ la ngay naafila te ràkk bi fasoogut ñiy liqaam julli gi dagg ko su fekkee nag ràkk bi fasu na dolli waatal beneen ràkk te nga oyofal ko. ginnaaw lii lañ la tere boo nekkee ci biir naafila gi sax nga dagg ko waxantuma laa nag nga ñëw fekk imaam di julli farata nga bëgg a di naafila. koo xam ne dangaa dugg si ci jàkka ji fekk imaam di julli tisbaar te fekk yow wala di julli takkusaan te fekk yow julleegoo tisbaar loolu nag boroom xam-xam yi dañ cee wuute. ixtalafa ahlul ilmi fi hukmi man lam yusali as-suhru wa qad uqimat salaatul asri fa hal yadxulu mahal imaami bi niyati suhri wa isa sallama qaama fa salaa al asru. boroom xam-xam yi dañoo wute ci ki nga xamee ne dafa dugg ci jàkka ji fekk ñu julli tisbaar wala julli mbool fekk ñu julli takkusaan xafan fekk te yow julleegoo tisbaar. daa am ñu wax ni dangay dem julli ànd ak imaam julli takkusaan googu boo paree nga julli tisbaar baa mu waat takkusaan ngir àtteb toftale boobu nga jéem koo matale. am ñu ni déedéet na ànd ak moom takkusaan googu yéene ca tisbaar nga am ni imaam bi moom takkusaan lay julli waaye yow tisbaar nga ci yéene boo paree nga daal di julli takkusaan. loolu la ñenn ñi wax moo tax fa hal yadxulu mahal imaami bi niyati suhri wa isa salama qaama fa sala al asru maanaam na ànd ak moom yéenee julli tisbaar bu paree mu julli takkusaan. ñii ne aw yadxulu bi niyati al asri fa isa faraxa qaama fa sala al suhru wal asru ñi ne ndax day yéene ànd ak moom takkusaan gi bu paree mu daal di julli tisbaar daal di baamuwaat takkusaan gi ngir wattoon teeg toftale gi nga xamee ni moom lañ ko digal. loolu nag mooy li gën a wér mooy na nga ànd ak moom takkusaan gi ba paree nga julli tisbaar daal di baamuwaat takkusaan ga ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni fala taxtalifu xalal imaam yi bu leen di wuuteeg imaam
ginnaaw doo wuteeg imaam te imaam takkusaan lay julli kon amoo droit di ñëw naan dama cay yéene tisbaar kon jullil takkusaan ni moom boo paree nga daal di julli tisbaar ga baa mu waat takkusaan ga moo tax ñu ni fal ahwatu isan an yadxula bi niyati al asri fa isa faraxa xaama fa sala as-suhru wal asru wa salaatuhu mahal imaami takunu lahu naafilatun li gën a léemtu li gën a wér mooy nga yéene ànd ak imaam julli takkusaan gi soo paree nga daal di julli tisbaar baa mu waat takkusaan gi ñu ne julli googu nga xam ne moom nga àndoon ak imaam danga koy def kam naafila te loolu moom la téere yu gën a bari jàngale borom xam-xam yi loolu lañ wax kon bu ko defee lii lañ leen indi loon ñu ngi jégalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.